te mënul soutenir un débat. ak te xamante ni am na élément bu mu soutenir un débat waaye yarul làmmeñam si wax si penc mu mel ni opposition bi ñenn ñi si bii boor lañ bokk ñenn si bii boor lañ bokk olof nag nee na ku sa gémmiñ dinaa ci doo wax jàmm. ok moo tax yi muy wax yëpp voilà. alors ba tey ñu voilà allez-y. parce que kii dafa jël ay wax Ousmane Sonko sànni fële. nee na Ousmane Sonko soxlawuñu mais mu nekk gladiateur. parce que loi moo nekk si kawam. loi moo leen doon tere marche ñuy marche. ba booy dee. neen lañ ko ji. même loi waa xaaral dama laa may nga wax. loi moo leen tere marche. ngeen marche ba dee fa. donc Ousmane Sonko mënoon na jël dafa woote gatsa booy jël loi sànni fële jaaxaarloog homme de tenue yi. kon homme de tenue waroon na mën a di ko téye mu xaw a yëngatu. ay Guy Marius Sagna ñoo ko doon xëcc foofu la ñuy wax ak yéen. te dama ne la espace loo pour la seconde bu ngeen fa lekkoon ceebu jën mu ne ceebu jën ngeen fa doon lekk yéen a andi seeni lekket def si ngooñ di lekk nga bëgg ma wax lan repas naa wax repas kon. non c'est-à-dire dama wallu ngooñ bi si boppam. ñoo andi ngooñ téye ko di ko lekk li may wax du fen c'est-à-dire vidéo yaa ngi fi ñoom ñoo indi ngoon monté ay béjjén si seeni bopp waxuma loo xam ne dama kaa xalaat rek lu ñu def laa wax ce sont des vidéos yoo xam ne dañoo disponible ñu téye lekket di lekk ngooñ du dama loo xam ne dama leen koo tuumaal. mais loolu est-ce que nekkul woon comédie rek leneen li nga xam moo nekk ci ginnaaw muy la nga xam si message ba le premier ministre Ousmane Sonko wala le président du PASTEF li mu doon jàllale gënul am solo loolu nekkul woon benn comédie boo xam si dañ ko doon def rek juste parce que ñu ngi leen di taxer de xaar et tout. yow la bit comédie nga doon xaar. non genre ngooñ bi laa wax quoi. waaw man nag xaar mu woon comédie foofu noonu moo tax seen ngooñ boobu xaw ma jaaxal bu dee moom comédie la doon xaar nag la jël. léegi mi ngi taxaw naan way famille martyrs yi ñoo gën a kii justice bi la loi sénégalaise lañ koy laaj ñu ko famille martyrs yi. ñoom seen taxawaay la ñoom la engagé dañ ne la loi sénégalaise permettre na 130 députés assemblée nationale yi ñu sànni amnistie bi fële. régler dem vers les problèmes ñu régler ko mu jeex ñu dem si urgence yi. loolu lañ wax. du famille kii bi lu ñu bëgg justice ak lu ñu ko bañ ñoom du ñoo ko mën a def Ousmane Sonko moo ko mën a def avec ses députés. parce que moo yor la majorité absolue à l'Assemblée nationale lii la ñuy xaar ci moom. ñu bàyyi di personnaliser débat ay sa gémmiñ day naa teg ñu xool li ñuy wax ndax dëgg la am déet li may wax boo ko mënee jël sànni na le nga sànni na le. dama ne loi bi dañ ko war a dégager looloo gën a leer. donc jarul ngay xaar lu constitution wax bu dee xamoo constitution yi may na santaane assemblée majorité bi li ñu bëgg si ay loi ñu def ko. parce que abrogé mën na interprétation bi moo jaar woon yoon. te loolu dafa compliqué. ñoom ñoo ko bëgg a compliquer kon ñoo bëggul lu yomb danga may bëgguma am naa 130 députés naa sànni loi bi fële ñu dem vers la justice. lu waay am ñu jël. mais nag bu dee da ngay sóoraale sa candidature 2029 tax nga tayle gars yi ba pare ñëw taxaw bëgg ñoo teg xel loolu day xaw a doy waar. mais pourquoi nga jàpp ni lii yëpp c'est pour 2029 parce que tamit eggaguñu 2029 ban période la ñu ne 2025 ñu ngi koy terminer 2027 mu ngi ci biir 2026 te 2027 c'est la élection locale yi pourquoi ñu bëgg a jéggi loolu yëpp dem directement que ni 2029 moo tax coow li lépp Ousmane Sonko. ñoom ñoo ma njëkk a yegg 2029 de. comment. ñii ñi ngi naan coalition ñii naan parti ñii naan apt loolu pour waajal lan la dul élection. ok ñoom ñoo ma anticiper 2029 man anticiper wu ma. dinañ ñëw foofu. voilà Massamba parce que dégg nañ li mu wax mais tout d'abord ñu ngi nuyu Doudou ak itam Awa Mbaye ak Malick Gueye ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax mais ci bu fekkee amoo looy répondre mën naa jàll ci beneen point bi directement. waaw mën nga jàll. ok directement alors Massamba ñu daal di dem ci beneen point bi mooy li nga xam si moom la doon wax léegi nii mu jëm ci coow li nga xam ne si ne am na au sein de l'État wala biir Pastef diggante le président Diomaye ak ki nga xam ne mooy son premier ministre mais duñu gis certains patriotes yu bëri dañoo jël position ñii ñu ngi commencé di attaquer le président Diomaye ñii ñu ngi taxawaay boo xam si ni ñenn ñi ñu ngi wax ni parce que dañoo am nomination moo tax nangu ñu def benn sortie et tout yow nga nekk ci mouvement patriote à vie ndax itam ci jamono bii nga xam si ni même pas 2 ans lii nii bokkoon na ci li nga xam si ni moom la Sénégalais yi doon xaar. bon mën naa wax ni bokkul woon si pour dire vrai mën naa wax ni bokkul woon si li Sénégalais yi doon xaar quand même parce que aussi bu ñu waxantee dëgg projet bi daf si am yoo xamante ni daf si bokkoon mooy bu ñu àndee nekk si opposition bi nekk benn parti bu ñu demee ba accéder au pouvoir bu ñu xàjjali ko loolu nag xam nga parfois ñun ñu bàkk ñu ni Lat Joor mooy sa maam wala diw mooy sa maam yooyu yëpp pour wax la ni bi nit ki bu nekkee si moment yoo xam moment yu jafe la ñim si àndal bu demee ba xéewal ñëw si waxin quoi pouvoir du xéewal mais mën nañ wax ni bon voilà bu loolu demee ba am nañ fexe ba niñ àndandoo woon bi ñuy wut bu ñu amee ñu fexe ba àndandoo noonu léegi nag coow la war a du coow pënd bi wuréegul waaw xamaguñ lu xew
waaw parce que ñoom ñaar ñëpp kenn génnagul. voilà ñoom ñaar ñëpp kenn génnagul. wax ñun li wax li sénégalais lambda bi bëgg a dégg. sénégalais lambda bi bëgg a dégg carrément mooy Sonko wax Diomaye publiquement ni ko nangam ak nangam président de la république aussi génn wax président Sonko nangam ak nangam loolu amagul. li xew nag mooy ci géew politique lañ ne. waaw xëy nañ def meeting président Sonko ni suñu coalition kii du ko jiite kii wa koy jiite. ñu dem ñetti fan président de la république génn benn xaatim. ni mbir mi kii moo koy jiite kii du ko jiite. loolu itam mu nekk loo xamante ni lu ñu war a mën a nangu la parce que itam gis-gis ci wàllu politique war nañ ko mën a wuute. ci yenn côté yi. mais loolu nañ fexe rek ba bu mu am benn impact ci doxalinu réew mi nga xamante ni tayloo rek man ak ñeneen ñoo ko bokk. te jàpp naa ni kenn ku ne mu ngi def position politique mais gisuma ni am na impact boo xamante ni impact bu négatif la ci li nga xamante ni mooy doxalinu réew mi. mais Massamba li ñuy gis parce que gis nañu yenn ci ay patriotes yoo xam si ni dañoo jël position carrément en même temps aussi on a vu ñoo xam ne si dañoo dem ci page du président de la république désabonné. y a aussi des gens yoo xam si ni daanaka am na yeneen tur sax wala ay kàddu yu ñu doon yëkkati est-ce que loolu tamit ñoo xam ne si ni démb ba muy metti yéen ñaar àndoon doon ko xeexal seen position côté boobu la woon parce que tamit lu ñu mën a wax du ñu fàtte les propos de Cheikh Bara Ndiaye parce que ñenn ñu bëri nee nañ tey coow yi bu eggee fii daanaka moom bokk na ci li ko gën a xam. waaw d'accord bu dee Cheikh Bara la xam naa dinañ ñëw si waxtaan parce que bokk na si. léegi bu dee li xew bon sénégalais kenn ku ne am na si ab gis-gis olof nag mooy wax di. boo romboon ñaari ginaar yu xeex sax. nga am koo faral. léegi nag est-ce que faral fekk ñaar ñu xaw a kii nga faral kenn ki est-ce que yoon may na la que nga dem ba mën koo offenser loolu man d'accord ma si yooyu. ok voilà léegi. bu dee ñi abonné woon si page président de la république dem daal di désabonné. foofu aussi. ay citoyens lañ am seen liberté moom. fu leen neex la ñuy abonné fu leen neex la ñuy désabonné. léegi yeneen patriotes yi jël position si mbir mi aussi ay sénégalais lañ mbir mën na xew ñoom ñu jël seen position li am solo mooy ñooñu incarné wuñ projet bi. ñi ko ñaar ñu koy incarné moom xam nañ leen. te kenn en tout cas waxagu si wala mu def loo xamante ni war nañ mën a wax ni fii moom dara amut. mais ba mu jar ñu koy taxé de dafay trahir am lu ñuy wax fi lan moo fi jógagum lu war a montrer que ni trahison am na dëggantaan ba ñenn ñi di wax ni actuellement le président Diomaye dafa nekk di trahir le premier ministre Ousmane Sonko. bon xam nga. maanaam ñaar ñëpp suñu ay kilifa la ñoom ñaar man question boobu dama si xaw a dem ak prudence parce que dañoo nekk si parti politique mu organisé am nu mu tëddee am nu mu bindoo waruma mën a bokk ak benn taylor bu mën a wax war a mën a wax si mbir moomu man du ma def benn yoon 2 poids 2 mesures si mbir moomu parce que comme leeragul damay ànd ak tënku si li nga xamante ni mooy parti bi defagul benn communiqué buy wane ni. buy dal ci kaw président de la république defagu ko. suñu leader aussi defagul loolu. ñeneen ñiy wax comme ni ma la ko waxee ay militants lañ bu la neexee ñu am seen position yooyu nañ fexe rek ba bu mu dem ci à ce que ñuy offense président de la république parce que loolu moom dëgg-dëgg. Sénégal war naa dépasser foofu parce que liñ dund 2021 ku ne jël sa leader denc jël leader jàmm wax lu ñaaw. loolu jàpp naa ni. jàngat bi mooy 2021 ba 2024 li mu jural yu réew mi. bu ñu bëggee réew mi avancer nag yooyu il faut ñu bàyyi ko. ok alors Kaylor gis nañu li nga xam si ni moom la Massamba répondre lépp itam mu ngi jëm ci li nga xam ni moo xew actuellement ci au sommet.